بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay bi leen yàlla jox te di leen ñaan guddi gi fan ak wér gi yaram te di ko sàkku ci yéen mu mel ni tey la ñu ngi ci bésu Eidul Adha al Mubarak muy feetu tabaski ñu ngi profité di ci ndokkeel jullit yépp te di leen baal xaq di leen balu xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boo leen jéggal mbokk yéen ñi ngeen xam ne yéenay suivre suñu chaîne bi di Rewmaw TV ñu fas yéene la jëlal julli gi nga xam ne mooy ami fii ci Touba Rewmaw fas yéene ko ànd ak imam ratib bu Touba Rewmaw ñu gën koo xam ci imam Makhtar Faye di Serigne Ndiaga Faye incha allah rabbi ñu fas yéene taxawal julli gi 9h jàpp 9h30 incha allah rabbi mbooloo mi ñu ngi ñëw gis ngeen leen nii ñu ngi leen di tatagal waaye ñu ngi taaxilu itam lenn ci mbooloo mi ndax xam naa mbooloo mi bari na lool waaye nag li des ci kër yi moo ëpp te incha allah ñoom ñëpp fas yéene nañu génn ànd ak ñun ci bés bi nga xam ne bés bu màggale di bésub lislaam te képp koo xamante ne taxawal nga ko wala màggal nga ci lu toll ni tarfatal ayni yëgal ni jëmmi borom bi subhanahu wa taala rek nga màggal ngeen fas yéene ci ànd ak seen télévision Rewmaw TV mu fas yéene ko firil bés bi yëpp incha allah rabbi rawatina julli gi nga xam ne moo amee fii ci grande mosquée bii di Touba Rewmaw kon dañuy ànd ak yéen incha allah rabbi ak imam Ndiaga Faye ci julli gi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu nag dañ ciy joxoñ way jur yi ñu jàjji ndaw ñi ci caaxaan moom baaxul ci bés bi waxtu wu ne waaye baaxul ci jamono ju ne waaye nag rawatina bés yi ñu toll rawatina waxtu yi ñu toll muy bés yoo xam ne dañ cee war a sàcc tuyaaba waaye dañ cee war a tudd yàlla waaye dañ cee war a jaamu yàlla kon loolu itam nañ ci góorgóorlu bu baax a baax leneen la ko des mooy ñu xam ne lu baax moom fu mu mën nekk rek ak foo ko mën yaakaare rek na nga daw dem sonn ci ndax saabiqu ilal xayraat la yàlla wax da ngeen di jëkkante ci lu baax da ngeen di jëkkante ci lu leen mën a may yiw kon lu baax kenn du ko neenal mbay naaj ci sa yowu tànk ndax alxuraan dafa wax ne danañu la laaj fan la nit ki war a dépassé alalam waaye bu ñu la ko laajee neel bés booy dépassé alal na doon ci sa yowu tànk na nga jëkke ci say waajur na nga jëkke ci say mbokk na nga jëkke ci say dëkkandoo na nga jëkke ci sa dëkk ndax dëkk bu ne ñëpp a dëkk ñoo ko mën a soxla dëkk bu ne ñëpp a dëkk ñoo ko mën a dundal suñ nee ñëpp a dëkk itam rawatina ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoo toll ci doole ñoo toll ci xalaat ñoo toll ci liggéey kon loolu itam ndaw bu ne war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax ak foo mën nekk nga bàyyi sa dëkk ba nga dëkk muy sa cosaan lépp lu baax lu ñu fay woote nga fexe ba kenn du la ko mën lépp lu baax lu ñu fay woote nga fexe ba tàbbal ko sa loxo ndax dafay fukk gën da ngay gis koo xam ne nag mu ngay yëkkati dëkkab jàmbur wala mu ngay dundal mboolam jàmbur bàyyi ak dëkkam bàyyi ay mbokkam loolu itam musiba mu rëy rëy la kon ndaw yi ñu ngi leen di soñ ñu góorgóorlu ci suñu dëkk bi nga xam ne amuñu lu dul moom ndax xubbul watani min al imaan bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk kon kenn ku ne war ngaa bëgg sa réew bëgg sa réew nag dafay am lu koy màndargaal
la koy mandargaal mooy nga góorgóorlu ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëf ci réew mi ci lu baax nga góorgóorlu ca kenn bañ la caa xam bul xaar sax ñu di la laaj wóor na la ne rek ñu ngi def nangam bul xaar ñu laaj la ndax kala koy laaj moom dong yéen a ko yem gis nga jumaa ji ñii dox di ci laaj ñëpp ñu ñuy laaj ñoo ci yem képp bis boo xaaree nag buñ di la laaj su boobaa même boo ko joxee sax may nga ko tuyaaba ndax dana am tuyaaba laaj bi mu la laaj su defee itam dana am tuyaaba jëf jëmu jëf waaye da ngay gis koo xam ne day dégg lu baax wala mu gis lu baax di toog naa laaj ñu ma wala maa ngi xaar ñu ñëw wax ma ko déedéet loolu ku bëgg lu baax du ko xaar ñaaw na loolu itam nag nga ne ci ëpp dëkk nga ne ci dëkk bu mel ni réew maawo bii jumaa ji taxaw ba sooweer yu jóg ñu naa jumaa réew maawo nga natt sa bopp xool ba jumaa ji sosoo ba léegi lan ko def matul junni loola moom gàcce bu rëy rëy la masaanag nga xam ne moom defu ci bërëb wala ñu ne hôpital bii de hôpital réew maawo la wala daara ji daara réew maawo la wala lépp lu baax rek ñu ne lii ci réew maawo la mu egg ñu di ko séen di ko wax di waxtaar ba yow nga xool ne defee ko dóom wala defee ko lu am solo loolu itam ndaw lu nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax way jur yi itam war nañuy wax ak ndaw yi di leen soñ ci taxaw yi ñuy taxaw organisation yi ñuy organisé ci quartier yi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax waaye organisé yi ñu organisé ci dëkk bi te li mu lu baax ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax waaye bu ñu la wootee ci am ko wala ñu woole ci ay caaxaan nga àttan caa def lu bare ñu woole ci dëkk wala ñu woole ci quartier bi nga dëkk luy dundal quartier ba wala luy soxli quartier ba wala luy dundal dëkk ba lu koy soxli nga taxaw di xaar wala ngay néggandeku loola moom tardement bu rëy la waaye loola itam sax mën nañoo dem ba tudd ko ñàkk fayda kon loolu itam nañ ci bàyyi xel gis nga jumaa ji ay diine du fi wàcc bi ñu ko liggéeyal ay malaaka du fi wàcc bi ñu ko liggéeyal te mag ñi itam seen jaan wàcc na ndax seen doole jeex na kon ñun ñi nga xam ne nii noo desandik ndaw kon jumaa ji nun lay xaar te ñaaw na trop nag suñu nawle di romb suñu dëkk bii depuis 86 ba léegi di gis jumaa ji mu mel nii paasewul fii loolu moom war naa ñaaw lool ci ndaw réew maaw suñu yëgee ne loolu ñaaw na nag kon lan moo war mooy ñu àndandoo nag comme li nga xam ne nii noonu la ko groupe WhatsApp bi ñu wax doomu réew maaw di defe ñu ànd wuy ji leen ca loola su ko defee li ñu am yaakaar ne noo ko moom te moomuñu ko lu jël ko def ko ci néegu yàlla bii bés bu ñu ko defee ci néegu yàlla bii booba la ñu koy door a moom kenn ku ne li ko sa poos tey wala li nga denc moomoo ca dara say ndonnoo ñoo ko moom bés boo ko defee ci néegu yàlla bii nag wala nga def ko ci lu baax bu mu mën a doon bésub keroog moom yaa ko moom kon loolu itam dañ ci bàyyi xel yéen bi saa sallam doon na wax ne ana kan yéen la alali boppam alali ndonnoom gënal alali boppam ñu ne ko ñun ñëpp suñu alali ndonnoo suñu alali bopp moo ñu gënal mu ne sa alali bopp nag mooy li nga def ci yoonu yàlla sa alali ndonnoo mooy li nga denc kon mbooloo bii di groupe WhatsApp doomu réew maaw taxawal nañu organisation bu am solo muy ay sas yu ñu topp woon di laaj 25 000 ci képp koo xam ne ndaw nga ko dëkk réew maaw mu jëm ci jumaa ji am na ay karawaan yi ñuy def itam yaakaar naa defoon nañu ko ci korité wi kër yëpp dugg nañ ci yaakaar naa message yi itam jàll na képp koo xam ne joxe woon nga ca boo mënee dolli nga dolli képp koo xam ne joxe woo ca woon nag nga jokkoo ak ñoom nga fexe ba 25 000 dugg ci jumaa ji ñun ñëpp fii ñu toog nii ñu am pas-pasu ne balaa ko def kee daaw incha allah bu ñu taxawee fii di julli jumaa ji xar kanam bi dana soppeeku lool bu ñu amee pas-pas boobu doggu ci ñaan ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci bés bu sell bi ak bërëb bu sell bi ak suñu yéene ju sell wallaahi al-asiim ba ñu fee ñëwaat tabaski déwén jumaa ji dana soppeeku bu baax a baax loola moom ak dogu la rek ak pas-pas loolu nag kenn ku ne fa nga toog na nga am dogoog ne jumaa ji day wan sama 25 000 danaa ko ci def incha si tabaski déwén réew maaw ni mu toll bu kenn gën a gënewoon junni rek su boobaa xajut ci jumaa ji kon nag ginnaaw organisation am na doxalin am na
sopp nañu mbooloo moo xam ne ñooy taxawee jumaa ji am na ay kuréel yoo xam ne tey nii ñu ngi doxal di laaj ñun tam nag nañu góorgóorlu fekk si leen ca loola jàppale suñu bopp jàppale leen ca loola ngir suñu jumaa ji ñu eggale ko fa ñu ko bëgg a eggale su ko defee ñu mën a sóobu ci yeneen liggéey ndax jumaa ji bu eggee ba mel na nga xam ne noonu lañu ko bëggee bu boobaa lépp li ñu sumbati rek wala laasun danañu ko eggale ndax loolu la koy firnde mooy am na ci bésu vraiment boo xam ne magalu vraiment boo xam ne Serigne Xabbaan moom Serigne Fallou keroog bi ñu ñëwee ñu indi ko fii ci jumaa ji ministre jumaa ji bi ñu génnee ba ñaan dafa wax ni bu ngeen fexee ba mu egg rek lépp lu ngeen sumbati dana egg te lépp lu ñu sumbatul boppam dana egg te yaakaar naa Serigne Mbaye Sy Mansour itam bi mu fi ñëwee ci nganam gële kenn ku ne dégg na la ma ca wax kon su ko defee loolu sunu mbir yëpp ci la aju kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax suñu tabaskee day seet itam kenn ku ne xam na ne dañuy jaayante ci jumaa ji jaayante bi nag mooy li ñu liggéey ci at mi yëpp ñu dajale ko suñ ko dajalee ñoo waxtaan fii versé ko quartier bu nekk ñu xam li mu versé su ko defee liggéey boobu bu ñu ko dajalee mooy tax nag ñu am programme li ñu war a liggéey ci jumaa ji ren jaayante boobu nag nañu ko sumbe woon mooy képp ku julli war rek war nga cee joxe junni loolu itam yaakaar naa quartier yi ñu ngi ko doon laaj képp koo xam ne joxe woo ci woon loolu itam mën lay xaar boo jógee fii nga dem jullee rek mën ngaa dem ci ki koy laaj seen quartier nga jox ko sa junni parce que képp ku julli war junni la ñu waxal su ko defee bu ñu jullee ba def set nag ñu dajale ko indi ko fii mën a sumb liggéey bi ndax jumaa ji kenn ku ne xam na ni liggéey bu yaatoo yaatu moo ñu fi xaar parce que modernisation laaj na ko ndax dalam bi bu ñu amoon xaalis dañu ko war a daaneel defaat ko beneen dal boo xam ne dañu koy gënal ay roox waaye dafay gën a méngoog jamono ndax néegub yàlla la kuy defar sa kër dañ koy defar bu méngoog jamono defar ko mu taaru lool kon néegub yàlla yi itam moo gën a war a taaru kër yi moo gën a war a taaru suñu néegi bopp yi loolu nag bala ñu ko mën il faut que ñu dajale am koom moo xam ne dana mën a defar lool kon julli boobu quartier bu ne am na ku ko fay laaj suba la ñu war a daje fii itam jaayante dajale junni yooyu ak li nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci at mi suñu xamee nangami million la su ma toon tey jii 40 millions su boobaa dinañu am fitu wala ñu am xelum mën a songu nag ne jumaa ji kat dañu koy moderniser daaneel dal bi ngir mën koo defaraat waaye bu fekkee ay téeméeri junni ngay dajale ay 1 million nangam su boobaa pour nga egg ca nga jëm du yomb kon dafa jot nag suñ ñëwatee ci jaayante bi ay millions génn fi dafa jot itam nag ñi nga xam ne ñoo dëkk Maawa te yàlla dimbali leen mën a leen jaar ñoom itam nag seen wërsëg ñu jël ca def ko ci jumaa ji ndax yaakaar naa bi ñu fi daje mële am na ku fi ñëw koo xam ne xëy na sax dëkk bi Maawa waaye bi ñu ñëwee gis liggéey bi bëgg lu baax yaakaar naa fukki tonne ciment la sasoo ne dina ko def kon loolu ñun doomu réew Maawa itam nag jot na kenn ku ne am loo fasoo loolu mooy jaayante mooy kenn ku ne da ngay am loo sasoo man kat sasoo naa juróomi sasoo naa ñetti tonne ciment fukki tonne ciment sasoo naa 40 sasoo naa téeméeri junni sasoo naa ñeent fukki junni kenn ku ne fexe loo sasoo loolu mooy jaayante li nga xam ne moom nga jaayante nag soo ko matalee rek yow sa jaan wàcc na yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ne moom nga ko jaayanteel su boobaa toogal di ko déglu di yaakaar li nga xam ne moo di yërmandeem di yaakaar itam li nga xam ne moo di aw yiw bu julli jotee rek ñu wax na 10 heures jot na 10 heures jot na kon daal loolu moo jëm ci wàllu jumaa ji suñ nee jumaa ji nag day làmbaale lépp lu baax rek loo xam ne sosu na ci réew Maawa kon lépp lu baax lu ko sosu rek suñ tuddee jumaa ji loolu dugg na ca kon nañu góorgóorlu bu baax a baax rawatina ñu ndaw ñi xam ne suñu réew mii suñu dëkk bii noo ko mën a defar noo ko war a defar te itam ñun lay xaar te bu ñu ko defaree dana nu am ndam dana am xeex yàlla subhaanahu wa taala dana nu xàll itam suñu njaboot yoon yoo xam ne bu ñu ñëwee ñoom leneen la ñuy def waaye li ñu def ba pare fekk paase nañ ko yàlla nu yàlla dimbali yàlla na yàlla kàttanal nu ba li ñu nëbët ci dëkk bi lépp ci lu baax nu mën koo matale yàlla na yàlla nangoon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi
wa barakaatu. waa rajo Xombol egsi na moom itam ñu ngi koy dalal Rewma TV ñoom itam ñu ngi fi ñooy couvrir bés bi ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon mel ni waxtu bi jot na kon xam naa incha allah dañuy waaj rek ñu julli. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد الله أكبر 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 لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما الصائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر الله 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 أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد
لكل مؤمن مسلم محسن زهيد فاذكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يقتفيه صلى وسلم عليه الله في آله وصحبه وكل من طلع وأوصيكم فيه وبعده بمراقبة ما اختير لكم من الأخلاق والحقائق والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائد وأحذركم فيه وبعضه عن فعل ما لم يختار لكم من العبادات والعادات فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات فطوبى لمن لا يلتفت إلى خير ربه ملاسما ما اختير له من منير لبه وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أقصى وأذى قال الله تبارك وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وقال الله تبارك وتعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره وطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه سلام محدثون وللذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكدر والضير وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاء وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني سبيل الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا مغفر لكم أبدا فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا وأنهاكم عن فعل ما لم يتبين لكم كونه صوابا فإنه مما يوجه إليكم الأجر والرضا والثواب ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى فإن الكرم هو التقوى ولا تطلبوا الحسة من غير الحديث المحس بجاه حمده نبيه رسوله الأعظم فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهو ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة خال إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة يا أيها الناس اتقوا ربكم اتق الله حيث كنت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت قد أخبرني رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته وأن من لم يتب منكم توبة نصوحا فقد أمره من وحشه نصيحا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق ومن تبعهم في جملة الآثار أما بعد فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم يبارك فاحمد الله تبارك وتعالى على من جاد فيه للمنتقى عليه سلامه بجميع مقتفيه فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح الرب فمن ستر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسر بكل ما من الخير يستفيه فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيرا فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم دائرا وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة الحسيان فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم ذوي التقيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه القصوات المرضية صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه في الأرضية الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي كبير تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
walhamdulillahi rabbil alamin. ñu ngi muslu yàlla mu musal ñu ci seytaane sa day suñu jam. ñu ngi muslu ci moom ak ay sëtam ci bépp pexeem ka di ku ñu jam ka di aji fetteelu muy seytaan. suñu boroom ñu ngi muslu nga musal ñu ci pàcc seytaane nga musal ñu ci moom njëkk muy teew ci noonu. ñu ngi tudd suñu boroom ci turam ba nga xam ne mooy yërmande àdduna ak àllaaxira. yal na yàlla lu xéewal ak kawe moom mi aji kawe ci sunu sang ci sunu kilifa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak saxaabam ak jàmm ci sax. ñu ngi tudd yàlla ci turam bu màgg bu sell wax Rahmaan Rahim moom mi nga xam ne moo amee xéewal ñeel bépp mbindee ci àdduna amee xéewal itam ca àllaaxira ñeel mbooleem jullit yépp mbooleem xaaj cant yi ñeel na yàlla mi borom bindee fi jàmm ak salaam yàlla nekk ci aji gindee ji di ñu wóolu tey sunu sang di sunu kilifa tey moo xam ne këdi ku ñu dëgëral ci dëgg ak ci njabootam ak ci saxaabaam ya nga xam ne ñooy borom gërëm ñi di borom dëggal tey borom wóolu. ginnaaw loolu tey bésub lekk la bésub xiit boo xamante ne bii ñeel na képp ku gëm yàlla di jullit tey rafetal te aji texe. nañ sant yàlla mi aji barkeel te aji kawe ci bés bi ci nekk gi mu nekk mbégte ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne yaa ngi koy roy. yal na yàlla lu xéewal ak jàmm ci moom ak ci njabootam ak saxaabam ak képp koo xam ne kii rek yaa ngi xañtu ci kerkeraanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne la nga leen di dénk ci bés bii ak ginnaaw bés bi jàllee ñu taxoo li nga xam ne tànnal nañu ko ci ay jikko yu rafet ak ci pas-pas te mooy ñu roy ci diini ji mu xam ne indil nañu ko ak ci ay wax yu ñu gërëmloo ak jëf yu ñu gërëmloo te loolu lépp nag ngir jëmi yàlla mi aji kawe nga xam ne mu aji womate di la wattandikuloo ci bés bi ak ginnaaw bés bi jàllee ci jëf lépp loo xam ne tànnal nañu ko ci ay jaamu yàlla wala ay aada yu rafet yu def ko lislaam ndax aw yiwu yàlla moom mi nga xam ne mooy aji kawe te aji barkeel te aji kawe ñeel leen moom mi nga xam ne mooy aji boole lépp lu di texe ci adduna ak àllaaxira texe ñeel ni ki nga xam ne dafa jublu ci boroomam bañ a jëm ci lenn lu dul boroomam di aji taxoo la nga xam ne tànnal nañu ko te mooy diine lislaam roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moom mi nga xam ne mooy leeral xol yi toroxte ñeel ni ki nga xam ne iblis a koy womat jëme ko fu ko soob ne kooku dana taxoo lu koy jekki ngeen ak lu koy ñaawal suñu borom wax na moom aji barke di aji kawe li nga xam ne tànnal nañ leen ko dikke na leen ko muy ndaw di yëpp yi nam sallam jàpp leen ko suñu borom wax na moom aji barke di aji kawe lépp lu waay jëf ci kenn aw yiw lu mu néew néew dana ko gis texe ñeel ni ki nga xam ne dafa jàpp ci li nga xam ne yonent sallam andi na ko te muy diine islaam yàlla nekk ci moom ak njaboot ak saxaabaam xéewal ak jàmm yi ñeel aji ki nga xam ne mooy aji joxe ko ñeel na ki nga xam ne itteem ci lay yéegee jëm ci lépp lu koy indil aw yiw déet nag ka nga xam la nga xam ne nag day jëme day indi ay naxa yi jafe-jafe ak xat-xat trop te ñeel na ki nga xam ne jàpput ci li nga xam ne ki ñu tànn mu sëñ sallallahu indi na ko jàpput ci loolu trop te ñeel na ko yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak saxaabaam xéewal ak jàmm gi suñu borom ka nga xamante ni tabe na ànd ak njëriñ. ñu ngi leen di dénk suñu bopp mbokki jullit yi ngir jëmi yàlla mi nga xam ne moo fegal ñi nga xam ne borom ci ñaan lañ ak ak noonu loolu kon sëriñ bi moo ko wax moo ne yàlla moo ko fegal képp ko xiñaan ba mën a ci moom lenn la ko yàqal wala ko xam koo noonu ñu bañ a tàqalikoo ak li nga xam ne tànnal nañu ko ba xaw muy diine islam buñ tàqalikoo moom ba xaw ndax amee
jikkoy kàkkatar te kàkkatar mooy lépp lu mu dem ci garab bu mu dem lu garab ba mel mu mel ko te loolu bu ñu xoolee ci jamono ci melala di wane ci wax wala ciy jëf bari na ñoo xam ne nii li ñu gis ca télévision ya wala te dégg ko ca waxukaay ya bu ñu xëyee mu mel ni loolu mooy suñ bind moom lañu war a nekk wala moom def mu ne bu leen mel loolu nañu sax rek ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi nañu faaw nee na tàqali ko loolu de dafay bijji jëme maanaam ci lépp loo xam ne nitit la ak ci nax ci àdduna ak àllaaxira nañ ci yàlla mosal nee na maa ngi leen di wattandiku loolu di leen tere ci jëf lépp loo xamante ne leerut leen ak nekkam ak njub ndax nee na loolu day bu ngeen jubee jëmee ci la nga xam ne mooy li leen di jëmee ci njub te mooy diine islam mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dana leen dikki ay yoon ak ngërëmi yàlla ak ab yoon te ñu sàkku tedd nga bu ñu sàkku tedd nga ci kenn ku dul yàlla ndax nee na tedd nga mooy ragal yàlla te bu leen sàkku tedd nga ba tey ci ku dul aji tedd ji nga xam ne ku tedd moo la teral te mooy yàlla te jaare ko nag ci jaamam bi di yonentam ba di ndawam la nga xam ne moo gën a tedd kuy tedd ku ne képp koo xam ne nag dëdd na lii wala sunu boroom moom aji barke te aji kawe jëm feneen sunu boroom bàyyi ko ak bakkanam rek ak bànneexam mu ne ku jublu nag jëm ci yàlla mi aji barke te aji kawe ànd ak wasila te mooy kerkeraan nee na koo dana ko womat lépp loo xam ne da koy gën di yéegal rek gën ko jëm ci yàlla ci lu rafet yéen nit ñi ne nañu ragal yàlla mi nga xam ne moom sunu boroom ragal yàlla bi nag fépp ku mën a nekk rek ñu ànd ak moom képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bisam mu jiba yàlla wax aw jiw te noppi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ko dana yàlla doon xewal ak jàmm ci moom ak ci saxaabaam ak njabootam jàmm ak barke képp koo xam ne kii tuub na ci xeetam wi njëkk muy faatu ne na koo de dees na ko ram fa aji dee da nga xam ne moo ko deeral na muy yàlla koo xamante ne nag tuubu gu sell nee na digle na képp koo xam ne mën nga koo waar ba mu tuub ba mu waaru dëkk jëm ci lislaam te loolu lépp nag nekk ak laa biir suñu boroom yàlla moo jëngal suñu xol ginnaaw ba mu gindee jëmale ci lislaam yàlla na may ay xéwal jóge fi yow mi nga xam ne yaay may waa xol bi suñu boroom yàlla nañu jéggal suñu mbokk yi nga xam ne ñu mën jiitu woon ci gëm yàlla moo def ci suñuy biir xol ak mbañeel ñeen ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ni ñun suñu boroom yow day aji ñeemantu nga aji yërëme nga mboolem xaaji cant ñeel yàlla mi nga xamante ne moo def bés bii di bésab fii di bésab jàppandal bés bu yaatu di bésab ndégte ak boobu boyal gi nag buñ ko waxee mooy nga bàyyi nit ki nga xam ne daa nekk sa kilifteef nga bañ ko teg yenn coono yenn liggéey yu dëpp wut ak bés bi kooku boyal lañ wax waaye waxuñu boyal ak def leneen wuuteeg lislaam jàmm ak xéewal yàlla nekk ci ki nga xam ne moo génne ci ak lëndëm jële ñu ci ak réer ak ak bokkaale ak naafiq ak ak ñàkk ci kooku mooy suñu sang di suñu kilifa di Muhammad ak njabootam ak saxaabaam ñi nga xam ne borom dëppoo leen ak képp koo xamante ne fii sax topp nga leen ànd ak rafetal ci mbooleem gox yi ginnaaw loolu tey bésub lekk la bés la bu ñu barkeel te ñeel na ci bis bi nag loo xam ne bokkuñu ko kenn koo xam ne doon ak jullit yi rek ñoo ko bokk kon nañ sant yàlla mi aji barke te aji kale ci li nga xam ne xabe na ñeel nañu ko ci bés bi yekk nañu ko ci bés bi nga xam ne ñun jullit yi rek ñu xeetu moom solo rek ñoo ko bokk ñeel ku ñu tànn te yàlla nekk ci moom te muy solo xéewal ak jàmm ci mbooleem ñeelit ñi nga xam ne ñu ngi koy roy ne tey bésab lekk la bésab naan la bésab goreel la yooyu yëpp nag ci lépp lu dagal ki ñu gënee la ka nga xam ne moo tàqale dëgg ak lu dul dëgg képp ku ci sant yàlla muy aji barke te aji kawe ci bés bi nee na kooku dana tuubu xam dana ama lool ci lépp loo xam ne rek ci wiiw tànn na ko ñu sàkk ci bés bi ci sunu borom muy aji barke te kawe yiwam wi te bañ ca sàkk kon leneen lu wuteeg loolu
na ko moom suñu borom aji barkeel te ay kawe dana soppi ay loram jëme ko ci ñeneen ñu dul yéen ñu tuub ci bés bi jëm ci yàlla ni aji barkeel te ay kawe ci mbooleem mooy yi yépp na ko moom suñu borom dana jéggal ñeel xeetam yi yépp dana leen tegal itam ñi nga xam ne ñooy borom ndew jëme ko ci ñeneen ñu dul yéen xeetu moom sallallahu alayhi wasallam ñu jublu jëm ci suñu borom ànd ak téeréem bi muy alquranul karim ak sunna te muy xadis yonent sallallahu alayhi wasallam ijma ak mbooleem borom xam-xami diini yi yépp nag nga xam ne seen géej mooy alquran waaye seen dex mooy xadis képp yàlla mi nga xamante ne aji barkeel tey aji kawe dana leen tegal képp koo xam ne dafa bañ a rek ci booloo boobu ci daraja yi ka nga xam ne mooy borom xare ya kay aji alak noonu lislaam yàlla yàlla la xéewal moom aji kawe ci moom ak njabootam ak saxaabaam ña nga xam ne ñooy aji alak ji noonu yi mboolem aji cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne moomu gindi te su du wala moom du ñu gindi ko doonte suñu borom gindi bu mu du ñu gindi ko kon ñu ngi koy sant bu baax ci gindi gi ñu gindi mboolem xaaj cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom adduna bi mooy borom bindeef yi ak cant ñeel na yàlla mi nga xam ne amul doom amul bokkaale ci nguuram gi dégg di ko ñeel kenn koo xamante ne dafa dell ak moom ci lenn kooku nga xam ne nii amul torop te du torop mukk ñu ngi tudd sellal suñu borom bi nga xamante ne mooy borom tedd nga wali man koo melal nag ci dëgg-dëgg melalam yëpp jàmm yàlla nekk ci képp ku yàlla mos a yónni mboolem xaaj cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom bi ndéef yi kon loolu mooy li nga xam ne ci xutba bi ñu doon wax ci kenn suñu dégg ak suñu teewaayu xel ci jamono bii moom la ci xel yàlla na yàlla defal dégg topp bi jaay fii naam salam su fekkente ne làmmiñ wi xëy na dafa dox ba mënee su koo dégg nopp yi ñoom nite ba mën koo dégg mën koo jubanti kon ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen jégglu di leen jéggal ngir jëmi yàlla di ñaan julli gi ñu fi julli yàlla bu mu nekk suñu mujj gi julli yàlla na yàlla gërëmloo ko bi jaay seenam salam ñu ngi sant ñëpp cant boo xam ne bu dëgg ci noonu la ndax waxtaan bi jàll ci leeral ci ñaaxe ci soññe ci góorgóorlu jëm ci kanam te mooy dox ci lislaam ci wàllu néeg bi nga xam ne ñu ngi nekk ak moom fii nga xam ne bu fekkoon ne dañ ne ci jëmmi lislaam mën nañ ne lenn de lii lenn ci jëmmi lislaam la jëmmi lislaam nag mooy koo tekkee juma wala jàkka wala daara waaye ruuxu ba nag waxoon nañ ko fii ca kore ruuxu mooy jaamu yàlla kon loolu ñu bàyyi ci xel tabax juma yi jàkka yi ba mel na war a mel te duñ fa teew loolu tabax ñu di ko tabax ndax jëmm kese bu am ko góor dund kon la koy dundal mooy suñu borom saa suñu woote muy allahu akbar fu waaye nekk boo amul ngan génnal ko dem tuddi ji ci jàkka yi loolu mooy li nga xam ne ñu topp yàlla bil kitaab wa sunna wal ijma ndax ne nañu ànd ak alquran kon loolu lañ ci bàyyi xel ndax fi mu ne nii mbooleem ñu ngi yëngu ci wàllum kooku adduna marché bu ñu yaakaar ne moo ëpp bénéfice moo ëpp kono danañu bàyyi ñu gën a jege dem kon jàkka yi lu ëpp loolu ci bénéfice nekk na ca ci diggante julli ci jàkka ja julli ca kër ga kon ku yàlla may nga amoon ngànte lislaam suñ noddatee nga dem wuyu ji ngir jëmmi yàlla ndax kat nit ki soo santee dara mbaa nga woo ko mu gàntal la bul mer suñu borom moo woote ci jàkka ya wuyu ko kon koo woo mu bul mer suñ borom moo ko ñëpp tiim ñëpp ci kenn ku ne doonte doo defe ndigal la yaakaaru kenn nag ci sa dara lu dul moom waaw kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax am na nag mbokk jullit yoo xam ne nii am na duñ daan def muy suba fecc mu tubaab yu maaw ñu fas yéene kaa jàng alquran ngir jëmmi yàlla waaye nag yéene ko suñuy waajur ak mbooleem yonent xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp
kon loolu ñu ngi koy fàttali mbokki jullit yi. am na beneen mbokk moo xam ne moom tamit ci waajuram sët ya ñooy sàkku ñu jàng ko alquran ñaanal ko seen maam ak mbokki jullit yi yëpp ci àdduna yàlla gën a ëmbantal yërmandeem ci fu jullit nekk ci kaw suuf wala ci biir suuf te mën na ko kon loolu ay kàddu la yoo xam ne ñu ngi ko fi feeñal rek di xam ne itam maanaam bés bi bu ñu yàkkamti ba li ñu ci dig ñu ñàkk koo def niñ ko santaane ndax kii ba nga waxoon soobee yàlla kenn ku ne amoo leen woo toppoo lu dul maanaam soo fi jógee li yàlla sunnaal ci sunnaat Ibrahima Seydina Musaa feddli ko ñu koy gëstu kon lañu ko teelu rek bañ di yàkkamti ndax da wax ne mbooloo mooy yërmande xëy na julli gi am na solo lool ku dikk rek nga julli dem waaye li gën a baax mbooloo mi ñun ñëpp ñu ànd ko ba nga xam ne ku ñu xaar ku ne waxtu woo nit fekk ñu rawoo itam na nga xam ne wax dëgg xaaree nañu ndax aw lay gën a baax ci dara wooy jëf lu ne ñu de xaar nañu ñëpp xam ne xaar nañu kon bu boobaa suñu diggante kooku ak jooju day wàcc kon ñu ngi jéggulu ñëpp di jéggal ñëpp rajo bii nga xam ne moo fi teew itam wala lépp bu fi teew ngir gën a saraawal gën koo dégg yeneen bokk jullit te lépp dégg laa biire loolu lépp yàlla def ko yiw ñuy ñaan maanaam jotlikaay yooyu fi teew yëpp yàlla defal tànk kanam ñu gën a jëm ci kanam ba gën a yokk ngir liggéey bi ñuy liggéey lislaam ñu gën koo moomal yàlla tàgg gën a tàggatal suñu xol ba ñu gën a déglu li nga xamante ne nii lanci noor lañ ci rek ndax wax ji de Mamadou Touba moo ko wax ci Mamadou Touba yërmande xeet lépp la ndax saa suy wax dafay ñaar mbooleem xeet yonent sa yëpp yàlla def yërmande ci ñoom ak jàmm te noonu la ci dëppoo yeneen mbooleem borom xam-xam yëpp itam noonu lañ dëppoo ci wax yëpp lañ dëppoo ci noonu ndax xam naa wax di xawaay alladina daamu di xidmati ko koy maaraamu nga xam ne dara gën a ñaan loo xam ne day sëmbal ko ci mbooleem xeet yonent sa sallam kon noonu rek la demee ñu ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp te yàlla rek tax yàlla nañu yàlla boole sàmm nga ñuy sàmm xool nga ñu kon xëy na jaamu ko mën na nag ko ma xaroon ak jàmm gën koy di xormati allah ya akramu salli ala sayyidina al-fatih lima li wa qad wa qanna bil haqq bil haqq wa la hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa fi miqdar بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد
التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد